tolu jul lay la han yalla moy rof guddi fi nahara ci beccuk wa tolu jul nahara moy rof beccuk fi lel ci guddi giso jamono yi ni guddi guddi mom la doon sama dom bi manako ran wéri koor gi da fay neex amone señ bi lukoy neexal manako da fay guddu lol amone lukoy neexul neexay moy tang gisoni wér bi tangere li par fanerat ak ñett lay am par 33 ans la li di am jant bi dafa joggé fu ñu tuddé équateur depuis ci 21 mars la départ fofu équateur mi ngi jaar ci won sénégal 11 degrés mi ngi jaar ci kaw gabon dal di jaar ci kaw congo feñé feulé ci tanzanie traversé geej gi dem jaar fu ñu tuddé sri lanka dal di jaar ci kaw indonésie mom degrém zéro la janté mi ngi ko romb ci 21 mars mi ngi yegg le 21 juin ci la yegg ci tropique de cancer dafa tim sénégal jamono yi mot suñu goudi mo gëna goud suñu bëccë gëna gatt moto lan wër ko gi neex na lool gisoo déggo kenn di wax ñepp ñu ngi na tek du neexay alcorane yam ci de biir yi dara daf ci nekkatul yalla yalla fay leen yalla guddal seen fan yalla wéral seen cër wallahi da ngeen am bédoyl bu leen yàkkamti rek da ngeen am ay million da ngeen am ay oto da ngeen am soxna yu baax insha allah yàlla xas na ko nangu mbooloo mi jàmm rek moo ci am yàlla na yàlla kaweel leen aaya bi ngeen bàyyi ci xel boo ko di jàng baax na lool rawatina juróom ñaar fukkeen ak juróom ñaar 77 dafay tollok baatu yàlla boobale te mooy huwa 11 la allahu 66 ak 11 boo ko boolee mooy 77 mooy tollok kanzun mangasin nag moom boo ko amee lépp mi ngi ci biir nga koy jàng ci loolu bés boo xëyee nga jàng ko lu baax la même boo nekk sa biir oto di dem mën nga yore course di ko def doo xëy mukk tey ne nan lay def déedéet bés bu nekk foog yàlla andil la gisoo léegi nii man maa ngi jóge kër ga yoruma woon dara suba ba léegi bu ma amee ñaddam am ku ñëw mu daal di ko jox ba damaa lépp ci kii ñeenti téeméer ma jox ko kenn waaye maa ngi toog ni waa ji moo raam léegi ñëw ba jegañ ma amul bi ma jox sama loxo dafa fees waaye Cheikh Ibrahima gisu ko de dama ko dugal sama poos ne parti rek yàlla na nga ko bërile yàlla na nga ko barkeel la gis naa ko kontaan naa bu baax yàlla na yàlla fay la dafa ma làmb ndax mi ngi fi yàlla na yàlla fay la incha allah taala incha allah jërëjëf yàlla boo ko ñàkkate mooy kii toog bugul ma wax ko sax mi ngi sëgg xolam fi mu toll li ma koy tudd nii neexu ko sax ndax bugul xam ne bugul kenn xam ne jox na ma dara incha allah doo ko ñàkkate de da nga ko bëri la lool jërë ngeen jëf alhamdulilah na ngeen dund nii rek li nit ñi am na ngeen leen ko bàyyee yàlla dina leen andil yàlla dina leen andil ba ngeen doy la jërëjëf maa ngi koy nuyu dégg nga jërëjëf ay déwén kon bëccëg ak guddi noonu la am na bërëb yoo xam ne da nga dem ba minuit yaa ngi gis jant bi loolu dafay am boo demee fi ñu tuddee Iceland wala Greenland wala fi ñu naan Cupaan waxuma Cupaan bii de Cupaan boobu ci kaw la nekk boori pôle nord ñoom même seen timis seen kii seen safaq mooy seen niir yi ñoom du xonk niir yi dafay verte da nga dem ba yenn jaw ne minuit yaa ngi gis jant bi ni waaw da nga dem même minuit yaa ngi gis jant bi ni li ay kéemaanu yàlla la ci kaw suuf si léegi boo demee li ñu tuddee pôle sud jamono jooju ñoom mën nañoo def ñetti weer ba ñeenti weer ci guddi rek la ñuy nekk duñ gis bëccëg seen bëccëg yëpp du passé ñetti waxtu ñu gisaat guddi boo demee ci kaw Canada ca Alaska am nañ fi benn gan ndeysaan mi ngi toog ni yàlla na yàlla fay ko mooy Abdou tuddee na ma doom bàyyam tuddee ma doom lu yéemeewoo ci benn kër foofu la jógee ñëw moom doy na ci seede réew yooyu Alaska mooy fi pygmée yi nekk ñoo ñu tuddee
ay pygmée dañuy gatt ku gëna ndjol de pas ay 1 mètre ay 1 mètre nangam ñom ay xaj moy sen savet ah bu fi nekkulon duma ko wax ñun ay fas lañuy tak ay mbam ay gelem ñooñu dañuy yor lu melni bouret waye du am tank da fay ratax do nga gis ko am fukki xaj yew ko xaj yi ñoo leen di yobbu ñoo ah xaj mo leen di yobbu xaj moy def sen transport boko netele fi innocent bu gëna señ bi xamna xad ben neexal fekk dedet lu am la gisumako waye amul dedet yalla yalla fay yalla wa tukhijul hayya yo yalla yaay gene lu yemb mina mayiti ci lu yembadi wa tukhijul mayita yaay gene lu yembadi min al hayy ci lu yemb yalla moy gene manew bu toy do ci gis beut do ci gis yah do ci gis sidit do ci gis ndawal do ci gis kawar buy tabbi ci jigen gannaaw juroom ñent wer muddi ka adna melni baay melni yaayam ana kal moy def lool jëlal nenu gannaaw bi nga toj ko mi ngi ni ana dunq bi ana weyi ana cëkk bi ana buti di ana res bi ana mba mbaqus bi ana buti di ana yuqo bi gisso ci dara bayiko ñu boof ci ben weer nga ñu fekk mu toj ko muy sekk ni bayam wala muy ganar ni yaayam ana kal moy def lool du kenn bu lu Allah subhanahu wa ta'ala ndoxi asman ci ak neexam mi ngi koy gënne ci mbexu suuf ci geej gi li muy naqad yeb da fay naaj bi daf koy tangal ba mu doon vapeur di yeb da melni jigeene bu ñuy togg bo ubbe ciin bi nga gis kubeer gi mi ngi toy budulon kubeer gi day yeg ci kaw ndoxi geej non la ko naaj bi di tangale mu yeg ci kaw dem tafu ci miri ni bu nawete mu wacc doon ndox mu neex ngay naan gantax di naan mom mo genné ndoxi taw ci mbex bi genné mbex bi ci ndoxi taw bi kan moy def lolou yalla yalla bam bindé bindatul yalla faré na day feñ la ni feñ la ni rek ni rek ndox mi dolekul ndox mi wagnekul litar bi fi nekkon be yalla binde be leg mo fi nek bu joge ci yow delu ci soussi delu wat di taw bi waccat rek nga de ñu sul la ci soussi soussi muccu wat ndox mom mu delu wat ci kaw sa yaram bi don pousser kesse bakkan mi moy dem barzak subhanallah wa tarzuq yow yalla yaay wërsegal mané shaaw kula sobbi ra hisabin té do ci réglé dara may ki ay million goudi gi muy fanana konté du jeex kélé ndaysan poste bi deuxam san nekku ci kan moy def sédel bi yalla la yalla néna julit bu mu téyé ko dul julit muy ko muy jëflantel lépp loy def té julit mën ko nang ci jital julit di ñaari maçon ñu gëni ki julit la ki da julit jox ko julit mu am lu mu yobul njobotu julit lepp lo bu ko jox kenen te julit mun ko jox ko julit bi nga gëna may l'islam doole way legi ñun day suñu école sax amul loolu da ngay jur sa doom na yobbu ko ci école la bay ñoo dakk jangale ya nga xass sa diina yobbu ko ci privé catholique ndax ñom ñoo gëna am yar kon da nga na sa diina ga amul yar hein fani amna ben école ci Sénégal école yoy la neena ku fay ñewati bul muroti ci bi rew mo xamne julit témèr bo jël 95 ay julit lañu ñu ne bu kenn mu ngoti ñoo fo ñu ngi xex l'islam nañu genn suñu dom ñu yob ko suñu école leg ñu delu gannaaw ñu ne bu benn jigen tej ay bouton ba yegg ci baatam kon nañu genn seen wën lañu bëgg wax ci biir Sénégal fan yëm ñu ci ciok xam ngeen école bi benn équipe football non la tuddu xam ngeen ko kay doyna jinjou doyna ko xel nenañ bu ben xalé bu jigen tej bouton ba ci batam moy nañu feñal sen wéni ñu ñak jom ben xalé bu jigen bu mu muroti nañu bayyi sen école ñew bu suñu école yalla na julit la ngay dakk mu jëm all dakk mu jëm kër nena la yatarj bu mu japp mu al mu'min way gëm yi bu ñu japp al kafina yéféri awliya ñuy sen ndend ñuy seen jëflante ñuy seen adversaire min duni mu am ne walis waaye gëm yi wa man yafal zalika képp ku def loolu
nga baye julli di dimbalé ñu dul julli di fa lay sa deet minallahi ci yalla fi shayen ci dara ko nga xamne du dara ci yalla yalla du dara ci mom illa khana bok anta taqu ngay bëgga fegu ngay bëgga mucc minum ci ñom tukatan ak fegu bu fekke nak rew mi ñi fi ëpp doole moy ñu dul julli an nga maslanté ak ñom no hein rew mi ñi fi ëpp duñu ay julli wala directeur société de julli amna noy def mu dakkala nga masla ak mom nga masla ak mom li nang ko def yena jamono am nga ben ganar nga ñew jox ko yena jamono tabaski wala korité nga ñew jox ko dara yu ni mel ngir sacc xelam bam bayyi la nga mëna sababu te nek ci sa diina tuqa bobu moy lolu lo xamne boko mune def mu fankal la musibam dafa lolu la nga masla waye buñ la masale mu masla baxna waye masale baxul de yalla na yalla defal jamm ya rabbi wa yuhazzikum allah yalla mi len ni moytandiko lo nafso jammam ji waawal bu yalla tere bayi len bu digale def len wal masir mujju wagi ila allah jam ci yalla la qul wahal in tukhfu waawa bu ngeen nebe li ci sen xol yi ak ngeen feñal ko moy yam ci yalla yalla kenn ko nek xamna ci sa bi xol de waawaw in tukhfu bu ngeen nebe ma fi sudurikum li sen denni aw tubdu wala ngeen feñal ko ya alamu allah xam xamu yalla jitu na ci lolale ba ngay xippi yalla xamna lo bëgg xol bala ngay xippi bala ngay ñeppi yalla xamna li nga bëgg wax bala ngay ne xang yalla xamna li nga bëgg deglu bala ngay yotu xamna lo bëgg laal bala ngay sekki yalla xamna fo bëgg jëm wa ya'lamu yalla xamna ma fi samaa'i li asmaani jurom ñaar wa ma fi al-ardi li suuf ci wallahu yalla qadirun dogala kon la qadirun aji man la yalla aji atan la ala kulli shay'in ci mbolem bir mbok yi aya ngi ni ay bu titlu moy ndek li ñu nan jëf jël ay ba nga la jëf jël bo jëfé lu baax ya koy wéto bo jëfé lu bon ya koy wéto de jëf jël mi ngi nonu de bëss nga dik lo defon yag wéto ak mom da nga nek ci bir bammel am ku ñew nga na yaay kan yo rafet nga de rafet na kay yo jek nga de jek na kay yo sa xet neex na de sama xet neex na kay yo sa seeram bi ratax na de yo yaay kan ci malaika yi mu ne ko man duma malaka de yo yaay kan mu ne jëf yu baax nga doon jëf yépp moy sama jëm ji mom la yalla boole moy man yalla na yalla may lolu da ngay nek sa bi bammel ndeysan yaangi wër sa kër mi ngi neele te yaangi ci gannaaw dekk bi te ministre nga won député nga won notable nga won te yaangi neele ci cimetière ya am ko feñ ci bi bammel bu ci lendemaay guddi gi sa bammel dal di leer dana ko yaay kan yo ban malaika nga ci malaika mu ne man duma malaka de sarax yi nga doon saraxé jokk mbokk yi nga doon jokk mbokk yu bax yi nga doon def dimbalante xettali wante moy man dana ko yo de waxon ko teela ñew man weton na jaxon na tiiton na xamoon fu ma jëm mu ne ko ma ngi nekkon ci yoon bi di ñew dama doon dajale li deson simlak sala am kenen ko tuddi ci bi bammelam bammel ba nga xat mi ngi tang mi ngi ñagas am ko ne jamet ci bir mu ne da fay daw suuf ci mbokk ko mu daan nga bëgg daw jëm ci walu tang suuf ci mbokk la nga daan nga bëgg daw ñoo ci kanam suuf ci mbokk la nga daan ngay patpati gis ku ñaaw ku ñagas ku xasaw ku bon ku ras ku kotom nga ne ko yow kan nga ci sheytaane yi mu ne ko man duma sheytaane de man sa jëf ju bon la njaalo yi nga doon njaalo fen yi nga doon fen karabaane yi nga doon karabaane luubal yi nga doon luubal man la yoo de yàlla tere ma gisaat la mu ne da nga ma gis de sëggal ma yéeg la yaa ma doon yéeg démb tey maa la yéeg këla nag kooku ne ko kaay yéeg démb maa la yéegloo tey yaa ma yéeg kon mbir maa ngi noonu la moo tax yàlla ne yow ma bés a ngi dikk bés boo xam ne tajjidu dana fekk kullu nafsin bakkan bu nekk ma amil la mu jëfoon min xayrin bu yiw mux daran muy lu ñu teewal wa ma amilat ak la mu jëfoon min suin bu dee lu bon
yep muhdaran moy luñu téwal han waaw kérok day tawad dana ngeeju moy dana mebet dana na helonté sama diganté ak yow asamana souf dox fi yelonté nawet ak nor doxon suñu diganté yelonté ciowon ak lolé doxon suñu diganté waaw tawad watawad dana ngeeju law cey anna baynaha bu nekkon digantem wa baynahu ak digante mirmi amadan aw sifo amadan aw digalo baydan gu sori kon moytu len wa yuhazzikumullahu yalla mo ngi len di moytu lo nafso bopam wallahi yalla day raufun aji ñewent la bil ibadi ci jami wa qul waxal bu ngeen bëgge yalla top len ma kuma bëgg rek am bëggelu yalla wa kuma bëggul du am bëggelu yalla mako mbeugel day moy lepp de han mota hadith bo bam wacce sahaba yi ciow nañ ciow go xamne musuñ ko ciow ci bir dekk bi dafa am ko xamne mom buddikon ci yonte yalla muhammad daf koy reelo daf koy beglo daf koy banne xolo am nañu anas bun malik la anas mbokk yi sel lan anas mo don togal sayyidna muhammad togal nako ay at waye musuko na xoram opuna musukona sukar opuna wa yonte be bax wala koko bax yonte mo bax wa ñom ñoo ñe bax nañu han nga yoxe mbindan fukki at musoko na tangna nga yoxe mbindan fukki at musoko na sukar opuna nga yoxe mbindan fukki at musoko na kani opuna musoko na xorom opuna a jëmuñu bax ngok te anas daw ko ñam de way bu sukare da cey yam bu xorame def cey yam mu dik ben bes yaramam mi ngi rap mi ngi ras yont nako anas lan la munako yonté man dama la munta muñ te yowmal qiyamati buñ démé allahu yo aljana ba ngay nek ñun duñ fa mëna yegg yonté bala ngay wax aljana ñu nek ba yo lan nga préparé ngir duggé ko aljana munako yonté du ay julli la ko préparé de du koor la ko préparé du azaka la ko préparé du dem makka la ko préparé munako loko préparé munako bi hubbika bëgg la rek yont nak al maru man ahabba al maru nit ku nek ma man ahabbakum bëgg ñoy and al janna yalla yalla mu bëggal sayyidna muhammad mo ta baatu bëggel yalla nangu ko and ci ay turam daf ko juñj rek mahabbatu 55 la mawaddatu 55 la mu wutale ko benen tur yalla moy mujibu 55 la mahabbatu 55 la mawaddatu 55 la ñett 55 boko bolé muy ñaata han 165 moy hawa moy nukh nukhi moy lu neex be ken mënu ko wax mahabbatu moy mbeugël mawaddatu moy nobel mujibu moy nangul la mbeugel nobel nangul la bu dajé lu muy jox nukh nukh rek gis nga limi ni moy ñëw afami mahabbatu 55 moy mbeugel mawaddatu nobel 55 mujibu wuyu la nangul la sa lepp 55 ñett 55 boko dajalé moy doon 165 motolo hawa ha bi 5 la wa bi 6 la 6 bu ñëwé ci digg 60 la 1 bu mujjé ci 3ème place 100 la muy 165 kon dégg nañ ka dëgg yalla yalla xamal bopam ñi yegg ci yalla yëpp ci mbëggal lañu yeggé leen fi toglo yé moy mbëggal ñi kaolak lañu jëgé ñi ganja ñi ay fatik ñi dakar amna ñu jëgé be 40 ñu ngi ni dugg ci ay auto ay saako sukar ay bidon diw yeb na ñu ngi dem ba sañ romb nañ ay kër yu gëna rafet ay borom xam xam yu ñu gëna jang ñu ñu gëna ragal yalla way lan mo leen fi andi mbeugël yalla na mbeugël fay leen ya rabbi ni ngeen dikké ci jamm yalla na ngeen delo ci jamm yalla may leen ba ngeen doy la bi jaay sayyidna muhammad ngeen dal bu baax ba su ngi dik ay camion ngeen digaré wallahi ay bëss nga dik ay camion ngeen digal dekk bi yëpp dañuy am kéro
yalla na len jox alal bi jox len pexé yalla bu yalla tass sen yaaka yaay sayyidina muhammad ah waaw fekke lepp waay jor lepp jël lepp ci ru yalla la yagg fi mën na waay sax fi dak dedet bes jana jara ñuna goor gi ndeysaan fi la doon tok lool munta ñak munta ñak bu kérogé bané ko tay bi na len faté lo bes yoy bané ko tay bi na len faté lo bes yoy bes yu neex la bes yu neex la ne diiw dafa dé say soppé yépp dugal la ci won ak sang la ba nga sét ndeysaan ya doon sang sa bop ngay son tay dañ la sang ya doon defal sa bop kala tay dañ la dimbalé nga sol tibé dimbalé nga sol mbub defal la kala ya doon yek ci kawlal bi tay ñoo la dimbalé nga tudd ci kaw balankar bi ñu nga la wër di sikar kenn ku nekk bu ko téyé ci balankar bi li neex na de ku téyé tuti am ko ne andil ma téyel andil la ci buntu jakk ndeysaan kenn ku nekk bu ga sédé image bu rafet image bo xamné yalla julit rek la ko may am ko xamné bu bëggé wax ak body toy ndax fi nga ko fété won nim la bëggé won alhamdulillah yalla yalla fay leen yalla fay leen bes bobu yalla nañ fekk ci njub ya rabbi yalla na fekk wéddi wuñ ben goor yalla jangeen jëf qul waxal waxal in kuntum ndem nek ngeen tuhibuna di bëgg allah yalla fekke yalla ngeen bëgg fatte bi uni wa na ngeen ma top man muhammad bu ko defé yakumullah buntu bi ben dongal moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bo jaaré ci muhammad da nga yegg ci yalla waye bo jaaru ci muhammad do musa jegg ci yalla muk dedet muhammad dong la yalla safo budul muhammad yalla safawul kenen bu la safo ri muhammad nga safo mota amna kuy nan julina ci yonte bi ken munta julli ci sayyidina muhammad dedet ken munta julli ci sayyidina muhammad da ngay na yalla allahumma yo yalla salli julil ma munoko Muhammad limu don xel munuko jël ken munta julli ci sayyidina Muhammad da nga na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq yalla Muhammad mi nangam di nangam fi ngi ko tek man xawmako li ngi ko may man xawmako limu don man xawmako yow mi ko xam yalla wutuma ci defal ma li Muhammad soxla li moy salatu ala nabi ken munta julli ci sayyidina Muhammad da ngay deg fanan na def timil salatu ala nabi defoko yalla nga ko deflo ndax allahumma nga wax allahumma yo bur yalla salli na nga julli wala wa sallallahu yalna yalla julli wa yo julli wol nan nga nan lañu julli ci muhammad kan moko xam ci ñun ha tisbar xam nga nokoy julle takusan xam nga nokoy julle timis nonu ge non wa noy julle ci muhammad inna allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu julli len nan yalla nan lay julle mu ne waxal allahumma salli yalla jullil mo munoko xamoko bal yalla mi ko xam te mun ko mu def ko ñi raw yeb ci muhammad lañu raw sallallahu alaihi wasallam mota modo malik si yalla nañ ko yalla fayal di alhaji malik si mune wa ma khalaqa rahman shay'an li nafsihi yalla bindul dara ngir bopam si wa sayyid mahmud muhammad dong la yalla bind ngir bopam lu mu bindat budul muhammad rek ci bir daraje muhammad la ko bindé bay nako kayfa madhi liman khadimu zarahu jabaralu amin tulal layali naka la lay tagge yo muhammad kan mo meuna imaginer yow nangam nga jibril ak ponkalaya dem dikka mo don balé sa kër yow ko ci laal suñu ponkal ya limu wax ci yonte yalla muhammad kenn mun ko wax motam mag ñi ku leen di tiaxana dang ko xamul deul ku tiaxana mag ñi dang ko xamul fanatisme bi xew tay mag ñi xamuñ ko won ha dedet mag ñi dañoo nawle wante won mag ñi dañoo bëggante won mag ñi dañoo fulalante won la nekk tiwaawon mo nekk touba lo nek medina cheikh al islam mo nek medina gounas mo nek halawar ci taltali
fétal tay ñun lu ñuy dund wër bi na fang na feñ na nga na ñun duñu duñu or nak gisuñ ko motax yalla commissaire mo fi ribat bi mu ne wër bi dafa sisu dafa bayyi ba ñu naan suba lañuy tambal yalla tek ko ci sa buntu nek fi boy gën nga seug bo sigé nga gis ko nga la nga delluat ci bir yalla téwaat ko fofu acc ko fofu dem nañ ba julli gé yalla téy wër bi ci kaw gatcha ñona ñi wax ci radio bi sañ mo wor tay sama diina gi man aljatuma ci ken yalla sayyidina muhammad fi ko sayyidina muhammad téy won mawdo malik si téy ko fofu khadimu rasul téy ko fofu mam alhadji abdullah nias cheikh al-islam fofu la koy téy ku bax ke imam hasan sisse yalla yalla yok leeram nitu yalla ku ragalon yalla ku don dimbalé ummatu muhammad musna gis wer bi mo téléphoné commission ne gis na wer bi ñu nako yakkan hasan lañuy laaj yakkan doole bu tolni imam hasan ci adina bi kuy samaam cheikh al-islam be bay di genn adina kiko fekke moy koku liko yalla ma ak liko yalla defal lumu wax yeb deug la koku ne la gis nañu yalla nga nako yakkan fi la musiba ya kon man lumay waxat han wer bi taxawna 45 minutes ci dimanche ba wer bi defna 45 minutes ci biti musoga sux 45 minutes wer bi defna ñu ne appareil la li may waxe lan la du appareil bu ñëk yanti bu aji makka lan lay wax geleem berkel fas tay du avion la ñu démé kon avion bi daal nañ ko bayyi han téléphone bi nga yoré di wax ak sa dom ci amérique bayiko jean moko défar autorail bi di daw ci bir souci métro kuko défar ñu duggal ci scanner nga gis sa bouti di gis sa fièvre kan moko défar jean moko défar frigidaire bi ngay nané ndox mu sel kuko défar appareil bi sa télévision bi ci neew bi ngay sét ñi ak kuko défar nga né appareil bu ko défé lo du sunna su mil pantalon bi yonti jeuna pantalon way solo ko bida ala han wer bu mot ma sha Allah wer bi mi ngi fën ci dimanche ba def na 45 minutes mu soga wacc ci horizon bi man jëm ma di ci wax sa ñu ngi wax sa passé nañu yoyu dal fiñ toll passé nañu yoyu ñi tok ni licencié yi tok maîtriseur yi tok borom doctorat yi ëlëk ñi buñu dikké kën du leen duggal ci loubal yoyu du serigne ci dé wallahi du serigne ci gennatuñu ñom ñu ngi ci course bi ku dik ñu ngi ci yalla ku genn ñu ngi ci yalla dafa am ben lobby rek la dafa am doole bu nekk ci biti ben doole bu nekk ci biti dañ leen ngemb nenañ Sénégal moy porte bu Afrique Sénégal bu juuyo l'islam da fay juuyo li yangal Afrique yef Sénégal la bo kano ci Nigeria kéro ñi ngi magal juddi bay 15 millions ñotew fukki millions ak juroom mi ngi melni ngal da jël Sénégal yef ci ben dekk ñuy magal suñu ponkal bi ci Medina 50 millions ci ay julit Nigeria lepp bay lañuy noké fo dem ci anine bi nga fekk fa Touba yeb mbacke lañuy wuyo Touba Paris Touba Rome Touba Milano Touba Ottawa Touba Washington Touba New York Touba Tokyo kuko yengal kan la Khadimu Rasul xam nañ ne Senegal bu yakko rek Afrique yakko bu Senegal baxé Afrique bax te xam nañ ne Afrique fi ak juroom fukki at Afrique yeb na nek julli danaka ñu ngi tuub rek kon nañu juyele xolu Senegal yi bu lol ben khalifa gennul di xol wer ben bokku ne gennul di xol wer dafa am lobby yo xamna ñoo leen wër nañ leen bay ak seen lakum dinahum lakum dinakum wal yadin